xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo ak ci télévision UCAB xibaaru digg bëccëg bi. la gën a fës ci xibaar yi bokk na ca conseil départemental bu Mbàkke lu ëpp ñetti junni ci lu ëpp ñaari junni ci ay xale yoo xam ne kon bind na leen ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko couverture maladie universelle loole nag mu doon jëf ju def ko def ngir jàppale daara yi Serigne Fallou Mbàkke may njiit la mu ca fës ci ay kàddu dana ci di ko gën koo yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi ba tey ci wàllu ko wér-gu-yaram ministère de la santé àndandoo ak lenn ci seen ay partenaires ñi ngi woon ci Touba ñoom itam lu jëm ci wàllu ko taxaw leen rek ci askan wi jot nañu ci amal rek lenn ci ay yëngu foofee nag mu doon ci cérémonie bu amal nañu ko ngir rek taxawal lu jëm ci wàllug askan wi waaye itam jàppale leen ci wàllug pàcc mi danañ ci gën a dikk ci wàllug jotaay boobee ñu doon amal. foofee nga xam ne kon moom moo di ca njaareem foofu itam ba tey waa Maawul Hayaat ñoom nag doon fa amal ko bés boo xam ne kon bésu diine la waaye nag ñu ca doon amal itam waaye lu taxaw askan ci wàllum pàcc mu doon consultation médicale gratuite boo xam ne rek jot nañ caa dikk waaye itam yaatal lu jëm ci wàllu liggéey ba seen ay kàddu lañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi mbokk yi lii mooy li gën a fës ci xibaar yi nes tuuti dikkee ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Pape Sayer Mbaye moo fare woo ci àddukaay gi machine bi Cheikh ba yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom rajo université Cheikh Ahmadou Bamba xibaaru digg bëccëg gi tey jii di talaata dëppoo fukk ak juróom-ñetti fan ci weeru tubaab di weeru avril atum 2023 waaye itam di ñaar fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru wolofalikoor ci atum junni ak ñeenti téeméer rek ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndam jamono ji waxtu yi ñu ngi ci 14h34. fanweer ak ñeenti simili moo bootu ci kawam rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication. Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doore ak lu soxal waa conseil départemental bu Mbàkke ñoom nag lim bu takku rek ci ay ndaw yoo xam ne kon jàppale nañ leen ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllug faju mu doon ñoo xam ne kon dañ leen bind ci loole di CMU bi muy couverture maladie universelle jotaay la loo xam ne kon dañu ko cee amal Serigne Fallou Mbàkke mi nga xam ne kon moom moo di njiit la ak ñamu àndal ñoom nag ne lii dañu ko def rek ngir gën a taxaw li nga xam ne kon moom moo di askan wi rawatina rek ci lu jëm si seen wàllug pàcc ñu gën koo mën a jàppandal moom Serigne Fallou Mbacke di njiital conseil départemental bu Mbacke jot naa dellusi nag ci li nga xam ne kon moom moo di seen taxawaay boobule kàddu yu fesal na ko ca ñu àndoo teewlu ko. bi ñuy dajal tey jii nag bis bu màgg ci conseil départemental comme ni ñu ko waxee léegi. ñu war a jàppale war a taxawu suñu bopp laa mën a wax ndax ñi ngi koy jox ñi ñuy jàppale suñu njaboot lañ ndax ñoom kenn ku nekk am na lu mu war a gis ci conseil départemental wala ci mairie wala ki nga xam ne njiit la yor baatu askan bi am na taxawaay bu mu war a taxawu ak man askanam ñun loolu lañ gis ba nga xam ne lépp lu ñu def ñu nit danañ bàyyi xel li nga xam ne moo ñu fi tax a indi moo ñu tax a jóg ndax suñu liggéey xëy na yaatu na danañ taxaw ci wàllu njàng mi di tabax ay lycée di tabax ay collège wala di tabax ay poste de santé wala ay centre de santé yooyu yëpp dafa bokk ci suñu liggéey kon li nga xam ne donc dina gën a jàppale population yi mu nekk gis-gisu président de la république ndax ñun lépp lu ñu def tamit muy mairie muy département ñu fàttali na ci gis-gisu président de la république ndax ay bànqaas yi nguur gi lañ muy maire Touba ak maire Gossas ak maire Kaffrine ak département bu Mbacké ak département bu Ndiarème ak ñoom ñëpp ci nguur gi lañ bokk ay bànqaas yi nguur gi lañ te nguur gi ki ko yàlla dénk
mooy président de la république moom la moo am gis-gisam ba mu gis ne lii baax na ci réew mi jox ndigal préfet yi ak gouverneurs yi ak préfet sous-préfet yi jox ndigal président département yi ak maanaam maire yi bu ñuy doxal gis-gis boobu nag da caa bokk li ñaan CMU muy couverture maladie universelle bi nga xam ne moom lañ taxawal tey jii di ko jëmmal convention bu am solo bu ñu war a signante ak union des mutuelles du département. kon gis-gis boobu nga xam ne moom la président la du am ni gis bu rafet boo xam ne nii dafa jëm luy dimbali doomu aadama yi ci wàllu wér-gu-yaram loolu ñun la ñuy tontu fii ci département bi pour jëmmal loolee def ko priorité def ko maanaam farata ndax farata mënut a weesu loolu ndax xar kanamu département bi ni mu tëddee ci wàllu développement dafa feeñ bu baax na war nañoo taxawu ñi nga xam ne ay néew doole lañ dëgg la Touba bokk na ci li waral loolu ndax Touba réew mépp moom lañ yaakaar réew mépp fii lañ jëm si kon nag kilifa yi nag ci biir Touba am na taxawaay bu ñu war a taxaw ci département bi pour gën a jàppale ñi nga xam ne ay néew doole lañ te loolu suñu bopp lañu ko defal kon li ñu def tey mu jëm ci ndongo daara yi mu jëm ci élèves yi nekk ci lycée ak collège yi mu jëm ci yeneen néew doole yi nga xam ne tamit Serigne Khadim Ndiaye moo ñu jox li ci ëpp ci ñi nga xam ne ay néew doole lañ nekk ci département bi ndax du Touba rek la yam wala Mbacké rek fépp ci département bi muy commune yëpp ñoom ñëpp am nañ seen wàll ci mbir mi commune bu nekk laa ko nag commune bu nekk ci département bi rek jël nañ fa ay néew doole pour ñu mën a jëfandikoo ci mbir mi nga xam ne moom lañ taxaw tey kon lu am solo loo xam ne nii dañ ciy sant yàlla bu baax bi ñu suñ borom joxe xel moomu ak xalaat bi ñu ànd ko conseil départementaux yi ak les membres du bureau ñu d'accord ci ne loolu farata la war nañ ko mën a def. kon gis-gis boobu nga xam ne moom lañ am incha allah danañ ko wéyal at mu jot ci jataay yu mel nii ak taxawaay yu mel nii ak jëf yu mel nii di gën a jàppale néew doole wax nañ ko sànq ci 2014 2015 defoon nañ jël nañ junni ci yu mel nii ren ñu jël ñaari junni ah donc ñaari junni ak ñetti téeméer rek fukk ak juróom jël nañ ko ren bu demee incha allah am nañ yéene mu yokk bu soobee yàlla loolu suñu engagement la buñ jël ndax gis nañ ne ci liggéey bi ñuy liggéey daal lii leen ëpp ko solo pour jàppale population yi. loolu doon kàddu yi Serigne Fallou Mbacké di njiital conseil départemental bu Mbacké doon rek del si ci taxawaay bu ñoo ngi ko cee amal ci wàllug loolee di couverture maladie universelle boo xam ne kon ña nga cee bind lim bu takku lépp ñaari junni ci aw nit yoo xam ne kon jëm na ci seen wàllu ko pàcc ñu xool naka lañ koy gën a mën a jàppandale jëf la ju ca ndaje ma nag préfet bu Mbacké Amadou Diop ma nga foo rafetlu ko ne nag lii dafa bokk ci programme yu nguuru Sénégal moo ko fa def muy CMU bi lam ci jublu rek mooy gën a jàppandal wàllum paj mi Amadou Diop préfet bu Mbacké ay kàddoom ba tey ci jotaay ba ñu àndoo teewlu ko. État du Sénégal nag yàgg na taxaw population yi parce que li nga xam ne que mooy tax a jóg état chaque fois mooy rek xool jafe-jafe population mu xool nan la koy saafara. président de la République bi mu ñëwee au pouvoir li nga xam ne moom la jiital wala li nga xam ne que moom lay gën a wax ci sa politique mooy li ñuy tuddee équité territoriale maanaam sénégalais bu nekk ak fu mu mënti nekk sénégalais la te lépp la nga xam ne que moom la waroon ak moom war na ko am fi mu nekk tey nag ñuy wax ci enrôlement ay sénégalais ci mutuelle de santé yi te loolu dafa bokk ci li ñuy tuddee faciliter à l'accès aux soins de santé ndaxte Sénégal dañ koy wax rek waaye am na feebar yooyu am sax sa jaboot wala saw askan ci boppam dañuy jaaxle ndaxte pour faju dafa metti lool
ñu kontaan lool par rapport ak démarche bi nga xamee ne que moom le conseil départemental def parce que mënoon nañu tëju ñoom seen biir kese ñu xool nan lañ koy jox ñu joxee ko noonu mais dañ ci impliqué services départementaux yi liggéey si tamit ak yeneen acteurs pour mën a def un bon choix et li koy firndeel li nga xamee ne mooy bon choix boobu noonu mooy li composé bénéficiaires bu nekkee ne sur 2315 bénéficiaires 1300 yi ay ndongo daara lañ loolu day wane na rek ni que am na importance wala am na liggéey bu am solo ba nga xamee ne que def nañ ko ak sëriñ daara bi. loolu doon kàddu yi doon ko yëkkati jëme rek ci wàllu ko taxawaay bu conseil départemental bu Mbacké doon nañu ko ca amal. ñu wax ba tey ci leneen waaye tam soriwuñu ko wàllu ko paj mi bi yoon ministère de la santé àndandoo ak waa USAID ñoom nag itam niki démb ci sous préfecture bu Ndam doonoon fa amal benn tàgget boo xam ne kon kuréel gi di association départementale des handicapés de Mbacké mooy ñi nga xam ne kon dañuy dund ak laago ñoom nag lañ doon tàgget lu jëm ci wàllu woowu nag kii di madame Sène Adjaratou Ndiaye bu région médicale bu Ndiarème ma nga fa woon lu jëm ci wàllu lëlu tàgget boobu li leeral wi jot na ko caa def ñu àndoo teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye. tey ñun dañu ñëwoon fii ci Touba ànd ak la région médicale de Diourbel ànd ak le district sanitaire ànd ak le service régional de l'action sociale ànd ak OCB yi ak mutuelle de santé yi ñëw fii ci activités yi nga xam ne ñu ngi ko doon déroulé muy activité 8 mars yi ñu ñëw doon waxtaan doon def benn orientation avec l'association départementale des handicapés pour renforcer leen ci genre VBG estime de soi ak violence basée sur le genre ak autonomisation aussi de la femme loolu moo ñu fi indi woon tey ñu ñëwoon représenter le projet USAID Award nekk benn projet boo xamante ne nii dafay jàppale le ministère de la santé ci gis-gisam ak doxalinam ci wàllu wér-gu-yaram nan la ñuy def ba ñoŋal nan la ñuy def ba jàppale système de santé bi maanaam wér-gu-yaramu communauté bi loolu moo ñu fi indi woon tey. waa formation yi dañ leen orienté ñoom dañ leen orienté ba pare mais dañu bëgg ci kaw bi ñu leen orienté ba ñoom ñu am connaissance ba pare bu ñu yeggee ñu servir ñu de relais ñu mën a waxtaan ak seen waa kër yi mën a waxtaan ak ñi ñuy jëflanteel ba nit ñi gën a xam lan mooy sabab bi tey rawatina lu jëm ci genre violence basée sur le genre mais aussi autonomisation de la femme. waaye personnes handicapées yi kenn du wax te fàtte li nga xam ne mooy inclusion sociale loolu moo tax ñu ñëw fii ci li nga xamante ne mooy CPRS bi centre de réinsertion sociale bi defee fi activité bi ànd ak chef départemental action sociale ak chef régional action sociale ak région médicale ak district sanitaire représenté par madame Mbacké. waa ñii war nañu toll ci ay fanweer yi jigéen yoo xamante ne ni dañuy dund ak handicap ñu doon leen orienté. waaw fàttewuñu tam li nga xam ne moo jëm ci seen ëmb ak seen wasin ci nàmpal ak li nga xamante ne moom mooy sorianteel njur. loolu doon kàddu yi doon ko ci yëkkati moom kii di madame Sène Adjaratou Ndiaye dekk ci région médicale bu Ndiarème keneen ku fa nekkoonam ci turu district sanitaire bu Touba moom itam doon ci yëkkatee kàddu madame Mbacké Thior Faye moom itam lu jëm ci wàllu lël boobee ñu doon amal ak njëriñ la mu ca fësal ci ay kàddu ñu àndoo teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye. waaw dama ñëwoon rek teewal fi médecin chef de district docteur Ndeye Maguette de Touba district de Touba. ci activité bi nga xam ne ñu ngi ciy gërëm awat partenaire ak la région médicale de Diourbel ñu ñëwoon doon déroulé. ci gën a lu ñor nag mooy ñun les prestations de soins la prise en compte du genre dans les prestations de soins xool ñun handicapés yi yan naka la ñu leen di téye ci suñu structure de santé yi jafe-jafe yi am ci paj bi ak naka la ñuy mën a fexe ba nga xam ne dinañ leen mën jël en charge correctement dans les structures de santé maanaam seen paj daal yemb comme ñi nga xam ne dunduñu ak handicap niñ leen di traité rek ñu traité leen loolu li nga xam ne manqué nañ ko ñun ñu xam ko natt ko bu ñu demee ñu mën leen ko defal ba nga xam ne dootuñu am benn jafe-jafe ci biir paj mi ndax ñi ma fi gis ay jigéen la ñu toll ci am doom te ku ci nekk xam ne handicapé surtout handicapé moteur bi mooy ñi nga yore kii yi pousse-pousse yi dañuy am problème ci maternité ak yooyu ñu xool nag jafe-jafe yi ñu ciy am ñu mën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo leen di faj xool tamit ci structure yi li nga xam ne manqué nañ fa ba duñ am jafe-jafe ak li nga xam ne mën nañ leen koo jàppale ba nga xam ne dootuñu yëg loolu toll ak ñëpp daal ci biir paj mi loolu lañ fi teewaloon waxtaan nañ ci nag ba nga xam ne xëy na am nañ ci ay rëq-rëq mais am na jéego ñu ci def rëq-rëq yi ci nekk nag ñu jéem koo faj jéem koo saafara
ba nga xam ne ñoom ku ci ñëw ci structure dootoo am benn jafe-jafe ci fànn boobu. waaw effectivement parce que ñoom wax nañ ko d'ailleurs ci seen intervention médecin chef de district vraiment mi ngi def effort yu bari personnes vivant ak handicapé yi vraiment ñoom sax reconnaître nañ ko loolu ndaxte au niveau même ci équipe cadre bi dafa am koo xam ne le chef le directeur du CPRS bi ci équipe cadre bi la bokk de ce fait doléance yëpp daf koy indi di ko remonter vers le médecin chef de district moom it à chaque fois bu ko interpellé dina ko jéem a régler dina ko jéem a solutionner d'ailleurs ñoom félicité nañ ko sax ci loolu ndax ni mu leen intégré ci seen activités yi vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci loolu nga xam ne jël na ko en compte l'aspect genre vraiment dugg na trop ci Touba par rapport à handicap. loolu doon kàddu yu waa district sanitaire bu Touba doon nañu ko ca yëkkati di rafetlu taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ci ñooñee di way laago yeeg jàppale gu bëgg nañ ko jàppale ci seen wàllum paj lël boobee nag ñi ko doon jàppale ñoom itam am nañ ca mbégte lool ci kenn ci ñoom soxna Abi Kane moom itam di dundee laago loolu nga xam ne kon moo jëm ci wàllu lël boobee moom mooy bokk ci kuréel gi leen lëkkale doon association des handicapés moteurs de Touba lam ca fësal ci ay kàddu ñu àndandoo teewlu ko. waaw formation bi rafetlu nañ ko macha allah kontaan ci ñoom gërëm leen ndax accueil bi rafet na ñu dalal leen ci jàmm nag suñu xol sedd si guy ndax ni ñu waxee ak ñun am nañ daluk dégg leen te waxee nañoo ak ñun ak nite jàngal nañ ñu loo xam ne bu ñu paree ñu dinañ am lu ñu yóbbaale ci ñi nga xamante ne ñoo ñu fi tax a ñëw ndax fanweeri nit la wax mais fanweeri nit ku ci nekk taxaw nga lu ëpp fanweeri nit ndaw la rek loo ñu yónni kon kontaan waaw gunge nañ ñu xamal nañ ñu lu ñu xamut woon fekk nañ ñu nag ñu organiser wu ndax ku organiser wu neex a jàppale waaw kon gunge nañ ñu te bu ñu demee itam liñ ñu wax ñu tegu fi ñu war a tegu yaakaar naa bu ëllëgee buñ fiy ñëwaat dinañ ñu fekk ci yeneen étape yi bokkut ak waaw maanaam handicapé nag dafa bëri ñoo xam ne dañoo tàyyeel dañoo sonn ci yi nga xamante ne moo jàll ci suñu ginnaaw ndax yu bëri da nga koy def gëstu yu bëri da nga koy def te amul njariñ looloo waral yu ci bëri ñuy koy tàyyeel a ñëw mais bu ñu yàlla dimbalee ba chaque jour ñuy gis di changement bañ a tàyyeel rek di yàggee dinañ am bunt. loolu doon kàddu yu kii di soxna Abi Diop mi nga xam ne kon ñu ngi doon yëkkati ay kàddoom jëme ci wàllu ko taxawaay bu ñoo ngi ko cee nemmeeku fële la ñuy dem ca boori Nganda foofee nag itam ñenn ci askan wi nga xam ne kon ñoom ñoo fay dundee ne nag sonn nañu lool ci la xam ne kon jëm na ci seenu ko nekkin loole nag ñoom ñu waa kër Nganda nekk ci commune bu Touba Lappé ne nag ñàkk kaaraange mooy leen tere nelaw loolu nag moo tax fu ne yëkkati nañ fa seen ay kàddu woote ndimbal boobaak léegi nag amaguñ ci saafara lu nu bëgg nag mooy ñu gën leen caa taxawu Sëriñ Ndaam Xuma kenn la ci askan wi yeewoo foofee lu jëm ci wàll ka jafe-jafe yi ñu ngi koy dund foofee ca kër Nganda kàddu yu fësal na ko ci ñu àndandoo teewlu ko. fii ci commune Touba Lappé di kër Nganda ak li ko wër dañu fi am jafe-jafe boo xam ne jafe-jafe bu mag la muy jafe-jafe boo xam ne insécurité la maanaam ñàkk kaaraange moo fi am ndax bu ñu xoolee depuis nawet bi wàccee ba léegi sàcc yi dañu fee sonal lool. boo xaymaa nag li nga xam ne jot nañ ko fee sàcc normalement mat na ay téeméeri gàtt diggante xar ak bëy waaw yoo xam ne dañ ko sàcc fii ci commune Touba Lappé te nag ñun amuñu fenn foo xam ne fa lañ ko mën a jooytoo ndax ñun département Diourbel la ñu bokk mais tey boo fi amoon problème bu mel noonu war a ñu sàcc sa jur bala ngay mën dem déclarer ji wala ngay am accès ci gendarmerie 45 wala 50 kilomètres da nga koy dox pour dem Diourbel te moyen de transport daf ciy am jafe-jafe boobu dañ ko am beneen bi ci topp mooy ñu bëggoon état bu Sénégal dimbali nu ngir yàlla defal nu ci fii ci commune Touba Lappé benn brigade de gendarmerie ndax tey insécurité bi bari na fi lool te ñu bari ñu jóge ci ñiy def ay luubal ci commune yi nu wër sax pour ñu mën a jàll fii la ñuy jaar dañuy jaar ci kër Nganda wala ñu jaar ci li ko wër te kon jàpp nañ ni bu ñu amoon benn poste de gendarmerie wax dëgg yàlla benn poste de brigade dana arrangé dana yokk kaaraange gi mais daal li ma la mën a wax mooy càcc gi moom noo ko mën a takkee noo ko mën a xaymaa rek ëpp na loolu jéggi na dayoo parce que buñ jëlul guddi dugg ci kër yi yéwi bëccëg dañuy taxaw ci àll bi de heure bi nit ñi dallu ñoom ñu jéem a feral yi juru jàmbur yi yóbbu leen te loolu nag amuñu fenn fu ñu ko jooyee ndax wax dëgg yàlla gendarme yi jàmbaar lañ def nañ ci mais nag dañoo sori ak Diourbel parce que ñun ñoo ngi ci frontière Diourbel fi Diourbel jeexee ak Thiès foofu lañu dëkki muy Kër Nganda
kon nag sunu sañoon état bu Sénégal dimbali nu ci benn poste de gendarmerie boo xamante ni nii askan wi danañ mën di sàmm di def la ñu bëgg a def ak sécurité bu doy sëkk waaye fii daal ñàkkum kaaraange gi ak càcc gi moom foo ko nag tuyeesu na ko kon daal loolu moom ñu ngi koy sàkku ci état bu Sénégal ñu dimbali nu ci ndax wax dëgg yàlla ba mu nawet bi jeexee léegi lu mat téeméeri gàtt boo ko xaymaa jël nañ ko ci ay dëkk yu wute dem ci dëkk bee jël fay ñetti béy dem ci dëkk bee jël fa ñaari xar dem fay jël fa ñetti xar loolu boo ko toppee di ko tegale day mat ay téeméeri gàtt te loo xamante ni nag dëgg-dëgg jamono neexul te nit ki nag bay ak sàmm la am bu nawetee nga bay mais bu nooree nga dem sàmm ci ma am dara mais boo sàmmee ñu jël ko ci ñàkk def ko ci ñàkk fayda yoo xamante ni yow mi ko doon liggéey dootoo am sax dootoo xam nooy def dafa metti te càcc gi li muy metti ci noor bi bu ñu demoon ba nawet ba àll bi lëndëm ci la gën a garaawe bu ñu demoon ba nawet ba àll bi lëndëm ci la gën a garaawe nga xam ne tool yi sax na ñax mi lëndëm na ci la gën a garaawe parce que dañuy jël làqatu jige ngay jóg wër romb leen doo leen mën a gis te léegi sax li gën a bon mooy dañ ci boole yor ay arme yoo xamante ni nii dañ ci jëflanteeg buñ bëggee jël sa alal boo leen yégee boo leen bettee nar leen ki dañ ciy xeex ak yow kon daal loolu bëggoon nañ daal Sénégal yi yëpp xam ni daal fii situation bi fii la fi toll te nag wax dëgg yàlla metti na tey nit nag boo bëggee jël alalam di dem ci noonu nag bu yàggee nag mën naa jur leneen loo xamante ne xëy na duñ ko bëgg moo tax ñuy alerter nguuru Sénégal rek ak état bu Sénégal ñu jéem noo dimbali ci sécurité poste de brigade fii ci Kër Ngana dañ ko soxla parce que mënut a ñàkk fii ba Diourbel dafa sori. loolu doon kàddu yi sëñ Ndam Xuma ci loolee di ñàkk kaaraange gu moom la ñuy dund kon foofile ca Kër Ngana doon rek commune ba nga nekk ca Touba Lappé ak la ko wër. ba tey mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 département bu Diourbel boobee ñu nekkoon sax du nu ko sori ca la ñuy desandi bi yoon dañuy wax rek ci leneen ci wàllum diine cérémonie officielle cant gu at mu jot dañu koy def Cheikh Mbacke Maoul Hayaat foofee ca Touba Mbarassane la ñu doon amale lu jëm ci wàllu ko jotaay boobee waaye itam ñu potaxlu ca daa cee rax ab faj askanu ci lu ñu fay dara muy consultation médicale gratuite bu dañu koy def saa su ne Serigne Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat kàddu yi fésal na ko foofee ca jotaay ba ñu àndandoo teewlu ko. askanu maam maaram kat képp ko sa kilifa teew mooy jiite jataay ba mooy sunu mag di sunu taay waajur di sunu sëriñ di sunu kilifa ak rakkam yi mu àndal yëpp ak doomam yi mu àndal yëpp seen préfet kàddu yi rafet na matale na moo ngi lay delloo ab nuyoo nga jot li na koy nuyoo bi war a àgg rek ci seen kilifa yëpp muy monsieur le gouverneur Ibrahima Fall di sunu xarit lool démb rek ñu ngi jokkoo ministre de l'intérieur ba ci président ñoo ngi ñaan yéen yi nga xamante ni ku ci ne am na ko ci réew mi yàlla na la yàlla dimbali kàttanal la defal la tawfiq ba lépp di sunu njariñ ñun ñëpp di baax yëpp ak ci bett bi bis bi ba ngeen ko yëgee ba tey seen taxawaay rafet na matale na yaag sous-préfet bi nga àndal ak monsieur le maire mi nga xamante ni moom bis bi ñoo ci bokk àtte ni may leen war a dalal rek nee na leen war a dalale muy Ibrahima Ndour chef du village ak ñuy fi tudd ñëpp muy soxna si Mbeng soxna Joor moom danaa gis ay waxam ci lu jëm ci dëkk bi ba ci la tamit bii sax kàddu yi ci doon wax yëpp maa ngi koy topp di ko déglu te loolu nit bu ñu la falee loolu mooy njariñ li te loolu sëñ Tarafa suñu yitte la ni ko sëñ Omar waxee ndax ñun kat lim man noo ngi koy def te xaaruñu ci état fa suñu yéenee xaar état waaye dañuy fas yéene ànd ak état di leen gunge di dox ci lépp lu yaakaar ne luy jëriñ nit ñi la mais lapparit bi war a jëm si fii ñu ko ñu doon sax lapparit waaye li ñu bëgg mooy mu doon tëli di ñun loolu suñu yitte la li ci toftale it mooy courant bi fi ne fii yëpp dëkk kër yi féete yi yëpp dana amagu ci courant te lotissement bi tamit ba tey mi ngi dox te courant bi des na loolu it ñoo ngi koy sabab lu yitte lu ci seen wàll rek te ñu mën ni kaa jàppale ngeen def ko kon ñi fi teewal daan jóob ak ñëpp daan it sunu xarit la sëñ Mara Jóob ak jàngalekat yi ñi fi nekk jàngalekat yi ñëpp ñoo ngi leen di sant ko gërëm ak commandant bi nga xam ne na fi sànq suñu borom dogalu ñu yëg ko ak élément yi fi andi waaye continuer ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant bokki teele bi yi nga xam ne nag di bis bu rafetee lépp yéen la kon nag ñoo ngi sant bokk yëpp ak xarit yëpp ak kóllëre yëpp ak dëkkandoo yëpp
lépp luñ ci tudd ci ak mbaax di ko jëmale ci ñun ci yéen la nekk yàlla mooy def mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam lépp luñ ci feeñal di asakay la nekk ci suñu xol te bëgg ko ci dëkk bi bëgg ko ci réew mi suñu bëgg-bëgg tey ak suba len dong la mooy doomu aadama jëm kanam ci jàmm jëm kanam ci diineem jëm kanam ci addinaam jëm kanam ci alaxiraam te lépp tege ci jàmm li ma ko waxee dëkk démb ci laylatul xadar bi rek ki ma doon laaj ne ma loo xam ci yéen diw ma ne leen fu waay mën di fiitu daal boo jàppee ni la nga nekk mooy dëgg it jàppal keneen ka lam nekk it nga sàmmal ko te respecté ko boo ko bëggee indi ci li nga nekk it bul ko def ci en bul ko indi ci soxor bul ko indi ci violence waaye na nga ko teg ci jàmm mooy lépp réew mi faw nit ñi di wute waaye nag lanu boole muy réew mi nañ ko sàmm nañ ko aar nañ ko taxawu kenn ku ci nekk lépp lu wax luy indi jàmm na koy wax na koy jëf na koy meloo te yàlla rek tax sama bokk teelu bi yëpp yi kon mën a nekk ak kuy dégg sa lay biire na ma lay dénk ci tey moom laa la doon dénk démb moom lay dénkaale ëllëg mooy doon royukaay ci nangoo jaamu yàlla doon royukaay ci nangoo liggéey doon royukaay ci wattandiku tooñ doon royukaay ci jéggale ak tooñ doon royukaay ci jéggale ak jébbale te bañ a tooñ kenn li nga ëndal sa bopp ci yiw nga ëndal ko diggante yëpp bañ a wax kenn lu ñaaw bañ ko wax kenn bañ koy jëflanteeg kenn yàlla na yàlla dëgëra ci siraatal mustaqim te musal na ci ndox ak fakk ak musiba ak balaa aajo bi fi jàmm indi yàlla na ko yàlla faj yàlla jéggal na ñun ñëpp yërëm na ñun ñëpp yiir na ñun ñëpp sàmm na ñun ñëpp aar na ñun ñëpp yokk na ñun ñëpp te defal na ñun jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh loolu doon kàddu Serigne Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat foofee ci cérémonie officielle bu doon ko amal mu doon cantu at mu jot dañu koy def raxaale ci nag lu jëm ci wàllu consultation médicale gratuite gouvernement bu Sénégal ke leen fa teewaloon mooy préfet bu Diourbel Mamadou Xuma ca jotaay ba kàddu yi fesal na ko fa lan sa jukkee ñu teewlu ko. maa ngi lay jottali nuyoo président de la République Macky Sall du premier ministre de l'intérieur ak mbooleem ministre yi nekk ci gouvernement du Sénégal ñoo ngi lay ñaan tamit nga jottali nuyoo président ak ziyaaram ak ñoom mbooleem ci gouvernement bi seen Cheikh Mountakha xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg di wér sëriñ bi bés bi nag bésu mbégte la bésu ndokkeel mbégte la mais yàlla may na ñu fekke ko waat te di ñaan yàlla fekkee ak at yu bëree bëri dinañ la ndokkeel ndax lu mu fi gis foo ko gis aussi di nga ndokkeel kooku ma ko fekk sëriñ bi kàddu yi du gudd mais waxtu yi daf ñu xaw a njëkk mais samay kàddu si ñetti tomb rek laa ko bëgg a jàppee benn bi dama naan sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké liggéeykat bi ñaareel bi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké jàngalekat bi ñetteel bi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké fajkat bi lu ma si jublu yaakaar naa ne sëñ Oumar Diouf sax jot na ko leeral su ma nee liggéeykat bi day fari xëy na di nga ñu mën a définir après parce que damay hésité sëñ Ahmadou Mbacké agent de développement wala acteur de développement wala vecteur de développement après yaakaar naa ne dañu ci mën a waxtaan lu am solo les priorités autorités yi nekk si dëkk bi. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi ñu sant leen gërëm leen loolee fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi machine ba Cheikh bi yéen askan ci déglu bi laata ñu tàggu ñu fàttali leen la ca gënoon a fës. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. la gënoon a fees ci xibaar yi bokk na ca conseil départemental bu Mbacké ñoom nag bindu lépp ñaari junni ci ay nit yoo xam ne ko jëm na ci wàllug CMI doon couverture maladie universelle loolee nag ñu ne dugg réew ñu di ko def lu jëm ci wàllug taxawaay ba ak jotaay ba amal nañu ko jot ngeen teewlu Serigne Fallou Mbacké mi président conseil départemental lam ca jot a leeral ci biir jotaay ak xibaar yi ba tey àdduna rek jëmee ba tey ci wàllug wér-gi-yaram ak tàggat goo xam ne ko doon ko def ñi nga xam ne ko dañuy dund ak laago loolee ministère de la santé àndandoo ak lenn ci ay partenaires ñoo ko doon amal ci sous-préfecture bu Ndaam jot ngeen a teewlu la nga xam ne kon kilifa yi jot nañ ko caa fésal ci biir jotaay ak xibaar yi làppe ci kër Ngandaak la ko wër ñoom nag ñàkku kaaraange la ñuy jooy bëgg nag kilifa yi taxawu leen ndax kat nee na daanaka mën a tuñoo nelaw ba yandoor ndax nag ay defkati ñaawteef yoo xam ne kon ñoo leen sonal jot ngeen a teewlu kenn ca ñoom Serigne Dame Xuma lam ca jot a fésal ci biir jotaay xibaar yi Mbarasaan foofee Serigne Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak ñamu àndal cant gu at mu jot dañu ko fay def raxaale ca nag consultation médicale gratuite amal nañu ko lu jëm ci wàllu jot ngeen teewlu kàddu yu jot nañu ko caa fésal
lii doonoon li fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay gi ci wàllug machine bi Cheikh Bey yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen ko doon déglu ci bande FM bi yeneen i xibaar incha allahu rabbi ngoon lay doon 20h waaye ni nu ko baaxoo waxtu wi dañuy dem foofee ca jumaay Ndaam ja fekk fa waa Ansaar Din al Islami Sidi Cissokho ma nga doonee toog jàkkaarloo ñoon Sidi maa ngi lay nuyu. waaw sëñ Pape Sayer maa ngi lay fay. jamono ji mel na kon waxtu wi ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen jot na ci lu soxal loolee kon di waxtaanu da nga mën koy faral di amal foofee tey jii kon di bëccëgu ñaar fukk juróom-ñaari fan ci weeru koor doon ñaar fukk juróomeelu seenu jotaay tey waxtaan wi lan lay doon ak kan moo ko fas yéene taxawee. waaw kay jërëjëf sëriñ Pape Sayer comme ni nga ko waxee rek tey jii ñu ngi fii ci jàkka ji ci Institut Lazare bu Ndaam comme ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek tey nag incha allah tomb bu yees tàq la ñuy indiwaat ak suñu benn mbokk boo xamante ni miin nañ ko bu baax a baax ci jotaay yi nga xamante ni daayira bi da koy def ay jotaay yi nga xamante ni Institut Lazare Daaru Alimul Xabir Ndaam da koy def di kenn ci dongo yi nga xamante ni jaaroon nañ fi bàyyi fi seen i jaloore demoon université ba léegi ñuy continuer seen jàng ba léegi di Serigne Mbacke Samb docteur moom la ñu fas yéene dalal tey incha allah mu ngi fas yéene ànd ak ñun nag ci benn tomb boo xamante ni xëy na néewaa na ñuy gis ñu koy waxtaanee mooy responsabilité moom nag ci anam boppam la koy traité xam naa mbokki auditeurs nañu taaxil tuuti rek ci kanam incha allah bu ñu ko joxee micro bi danañu wax jëmmi responsabilité ak li nga xamante ni moom la ci jublu ak nu mu war a mel incha allah. incha allah waaye laata loolu xam naa itam fàttali mbokk yi ne jotaay yi ñu amal foofu ca jumaa ji ci weeru koor bi moom tey kon ngeen ko fas yéene tëj li ci des nag ci weer wi fii ci rajo bi lañ ko fas yéene eggale wala. waaw comme ni nga ko waxee rek xam nga daara ji danañu fas yéene bër suba incha allah te bu ñu bëree dañoo bëgg a tuxalaat jotaay yi yóbbu ko ci rajo bi kon tey jii mooy doon tëjtali fii ci jumaa ji ci Institut Lazare bu Ndaam bi. incha allah li ci des lépp kon mbokk yi fekk weeru koor yi ñu ngi ànd ak yéen kon ci rajo bi la ñu fas yéene wéyal jotaay nañ ko daan defee alxames ak aljuma kon Oustaz Sidi Cissokho ñu sant la gërëm la léegi rek incha allah ñu dellu si waat ak yéen ci jotaay yooyu nga xam ne kon ñu ngi koy ànd ak yéen mbokk yi yéen itam ñu sant leen gërëm leen lay la fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali di sant di gërëm ñëpp ñu àndoon ak ñun Pape Sayer Mbaye ci àddukaay gi Cheikh Bey ci machine bi yéen askan ci déglu bi bu laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla noonu defal kenn dalu jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi